ma moslu saytaane fas yéene jëfeeti ndigal ak cant daa jaar ci man jëm si ci yow préfet ma moslu saytaane fas yéene jëfeeti ndigal ak cant daa jaar ci man jëm si ci yow préfet asgor su santul xarab kenn wërta sëkk sa jëf nee ñu sa jëf siiw na kon jaajëfe yow préfet ku def lu jar dégg jaajëf kat danan la ko wax sa jëf ju rëy jee waral ñu lay njukkal préfet jaajëf de daa gàtt lool waaye ku toog bañ a jëf du dégg jaajëf jëful jaajëfe yow préfet jël nga ci sew turandoo jàmbaar di Sayyidatuna Aysa jàmbaar la moom Aysa mi préfet mbas mi di lëmbe sa réew taxawtu yi nga ci def askan wi gis nan ko kon merci beaucoup préfet jëkkal nga sab taxawaay département Bambey kuy kerlu keppaar ci yow sant na yow préfet xeex bii di woy maa ngi ñaan yàlla defal la ci ndam te yokku sak pal nga am garaat bu sut préfet naaxat mu ñaanal sëriñ Mara mu yàgg fi géy maa ngi sàkku nga dellu ñaanalaat préfet naaxat mu ñaanal sëriñ Mara mu yàgg fi géy maa ngi sàkku nga dellu ñaanalaat préfet